mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee woon rek ñu door li nga xamante ne ni mooy suñu première partie revue des titres bu seen matinal xew-xewu jamono ñu dooree ko ak yéenekaay bi nga xamante ne nii nag mooy l'observateur comme niñ ko defee rek ci xët bu njëkk bi l'observateur nag xëy ak ki nga xamante ne ni mooy le président l'ancien président de la République du Sénégal Macky Sall ñëw ci li nga xamante ne ni nag mooy ab lettre bu mu jagleel population sénégalaise bi waaye tamit nguur gi nga xamante ne ni ñoo fi nekk actuellement di diriger moo ngi noonu adresse aux Sénégalais Macky au pied de la lettre un ton académique des promesses incongru mu ngi noonu Macky Sall nag ci lettre bi nag mu ngi ciy wax li nga xamante ne ni mooy ay relation yi nga xamante ne ni Sénégal am na ko ak yeneen i réew waaye tamit Sénégal boo oytuwul ci suuf la jëm ak régime bi nga xamante ne ni moo fi nekk ci promesse yi nga xamante ne ni def nañ ko jeunesse bi te teniruñ ko ci wàllum immigration clandestine gis nañ li nga xamante ne ni mooy failles yi ci am mais tamit li nga xamante ne ni mooy projet bi nga xamante ne ni waxoon nañ ko avant ñuy toog ci bupp nguur gi gisuñu ci dara waaye tamit wax na ci li nga xamante ne ni mooy vision 2050 bi ñoom nag seen livre boobu li fa nekk yëpp dafa méngoo ak li nga xamante ne ni mooy plan Sénégal émergent ci l'observateur rek ba tey Diomaye ci wàllum géopolitique moom le président face à des impératifs de la continuité diplomatique mu mel ni nag instant bi ci wàllum diplomatie moom Bassirou Diomaye Faye dafa nar a wëyal li nga xamante ne nekk mooy liggéey bi fi nguur gi nekkoon di liggéey mu ngi noonu ci accident bi nga xamante ne ni nag am na ca caravane bu Mbacké Pastef bu Mbacké nag def na benn mort ak ay blessé grave mu nekk nag loo xamante ne ni ñu ngi koy mettitlu bu baax a baax fële ca Amérique li nga xamante ni mooy élection présidentielle yi nag moom foofu nag mu ngi mel ni rek élection yi am na li nga xamante ne ni ki nga xamante ni moo ko jëlagum raw gàddu bi même si bu fekkee ni résultat yi définitive gul ñu dem ci beneen yeneen yéenekaay bi nga xamante ne ni mooy la tribune ñëw ci li nga xamante ni nii mooy ki nga Macky Sall disqualifie Sonko et propose un gouvernement d'union nationale moom Macky Sall nag wax na ni bàyyi na fi gouvernance publique boo xamante ne nii ak sécurité boo xamante ne kenn dootu ko naatable waaye nag nee na instant bi li nga xamante ne nii ñi fi nekk dañoo nekk di defaraat wala di dindi li nga xamante ne nii mooy yenn ay projet ak yenn travaux yu ñu comme tàmbale woon ñoom ñu yëpp ñu jël ko daal di koy arrêté mu koy ñaawlu bu baax a baax ci lettre boobu nga xamante ne nii jagleel na ko sénégalais waaye tamit fële ca FMI ñoom tamit ñu ñuy xamal ni nag instant bi boo oytul Sénégal dina am ay problème bu yu bëree bëri Banque mondiale sax mu ngi koy énumérer ci la tribune ñoom nag nee nañ Sénégal boo moytul dinañ am li nga xamante ne nii mooy taux de pauvreté bi dina gën a yokku ci li nga xamante ne nii mooy problème climatique yi fi am récemment ñoom nag ñooñu ko xamal mu mel ni nag tas Thierno Alassane Sall moom tamit wax na ci li nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko naka la def ba récupérer li nga xamante ne ni mooy tête de file bu APR yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca APR ñu dem ci beneen yéenekaay rek muy 24 heures tamit dikkaat ci li nga xamante ne ni mooy ministre de la jeunesse bi nga xamante ne ni mooy Khady Diène Gaye moom nag ñëw ci li nga xamante ne ni mooy la Biennale de Dakar bi nga xamante ne ni nañ ko amal ci weer wi ñu nekk moom nag nee na la Biennale de Dakar est une affaire de l'État du Sénégal et le restera mu mel ni rek jël na ay responsabilités am ci boobee activité te ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ndax day yokk li nga xamante ne ni mooy doole culture sénégalaise waaye tamit culture africaine loolu nag duñ def rek lu dul di ko rafetlu Damboj nag amaloon na ab conférence de presse ni ki démb waaye nag ñi nga xamante ne ni ñooy opposition bi moom mayu leen dara G7 bi nga xamante ne nii nag jamono ji si wàllum éducation ñoom ñu ngi def li nga xamante ne nii mooy ay grève ñu ngi nekk ci réewu Dakar yi di def grève yoo xamante ne nii nag nee nañ dañuy réclamer li nga xamante ne ni convocation comité suivi des accords yi nga xamante ni signé woon nañ ko le 22 février 2022 ak gouvernement bi fi nekkoon fële nag ca Malicounda mooy Mbour Maguette Sène mu ngi noonu nee na nag moom mu ngi nga xamante ne nii moo ngi
nekk ci parti bi di ànd nawle promettre na leen lu toll ci 167 milliards yoo xamante ne ni par an ci 557 communes moom Maguette Sène moo ñu ko xamal moom nag ci élection législative yi nga xamante ne ni nag dañuy am ay tournée di def ay campagne la ñu ko xamalee ci wàllum immigration clandestine rek 19 morts parmi les 330 personnes à bord mu nekk nag loo xamante ne nii nag metti na trop ñu dem ci beneen yéenekaay rek di lii quotidien mu ngi noonu lii quotidien ñëwaat ci génnuk àdduna Mamadou Moustapha Ba 1965 2024 moom nag ñu ngi koy rendre hommage l'Almami des finances mu mel ni nag moom def na jéego bu jéggi dayo ci wàllum finance bi nga xamante ne ni fa ministère boobu mu nekkoon ki nga xamante mooy Semga Mbaye Cissé moom kii na ko rendre na ko hommage mais tamit Macky Sall ki si mel ni Guy Marius Sagna Pape Alé Niang mi nga xamante ne ni nag c'est un journaliste de renom directeur RTS moom nag nee na il n'a jamais cessé de m'apporter du réconfort dans les moments difficiles mu mel ni nag ay témoignages yoo xamante ne nii rek toujours à l'encontre de sa personne ay témoignages yu positif lay am Macky Sall nag ñëwaat ci li nga xamante ne ni lettre bi mu adressé à ses militants rek mu mel ni instant bi nag président parti la ñu am président groupe gars yi nag ñu ngi naan président groupe WhatsApp ndax yëpp rek ci réseaux sociaux yi la koy jaale ñenn ñi sax ñeneen influenceur léegi instant bi il est devenu influenceur sénégalais nag ñoo ko wax nee na nag pourquoi j'ai décidé de diriger la liste de Takku Wallu moom nag ci lettre boobu xamal nañu ko ndax ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo fa nekk ay leader ñoo demandé à ce que mu diriger boobee liste waaye tamit mu mel ni rek moom président Macky Sall indi na ay leeral yu bare ci li nga xamante ne ni moo fi xew diggante bi mu fi jógee mooy avril ak léegi mu mel ni nag loolu boo leen ci bëggee am rek lu leer rek après dinañ leen dégtal bile lettre nga xamante ne ni moom la adressé à la nation sénégalaise ñu dem ci beneen yéenekaay révélation ñëw ci li nga xamante ne ni mooy ci élection législative yi ñu jëm si mu mel ni nag est-ce que révélation nag day samp laaj di laaj ba xam li nga xamante ne ni mooy sénégalais yi est-ce que dinañ dem voter ji massivement ndax boo xoolee les 1,5 million abstentionnistes de la présidentielle ñoom ñu ngi tourner en question ndax boo xoolee ci élection présidentielle yi ñu génnee lu toll ci 1,5 million demuñu li nga xamante ne nii mooy si urne yi voter ji loolu nag mu nekk loo xamante ne nii ab laaj bu samp la révélation di ko laaj waaye tamit ñi nga xamante ne nii ñoo bokk ci les zones inondées ñoom est-ce que dinañ am jotu dem ci élection législative yooyu yëpp nag ay question la waaye tamit 41 listes de le vote sera-t-il rapide ndax boo xoolee liste yi toll na ci 41 ñeent fukk ak benn liste yoo xamante ne nii rek ku si nekk war nga xool sàmbar caytu bu baax a baax liste bi nga xamante ne nii rek moom nga jàpp ni moom nga war a votel ñu dem ci li nga xamante ne ni nag mooy tàggat yaram ci le quotidien bii di le Dakar waa sport mu ngi noonu ki nga xamante ne nii nag moom mooy entraîneur Sénégal bi Pape Thiaw entraîneur par intérim moom nag ginnaaw bi fi Aliou Cissé jógee jamono ji nag moo nekk ci bopp équipe nationale bu Sénégal ñu ne nag la fédération sénégalaise rompt avec la tradition mu mel ni nag boobaak léegi Sénégal heure bu daan dem rek li nga xamante ne nii mooy ay match day amal li nga xamante ne nii mooy ay conférence de presse bi la yoon nag du am li nga xamante ni mooy conférence de presse te liste joueurs yi ci jour match bi jeudi dinañ ko xam incha allahu rabbi mu dem rek jeexalee ak beneen yéenekaay muy sport le peuple bu ñëwee rek ñu indi li nga xamante ne nii nag mooy wàllum Hervé Renard bi nga xamante ne nii doon nañ wax ne Sénégal dañ ko bëggoon jël comme entraîneur waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Augustin Senghor moom nag wax na lool ne loolu amul benn yoon ndax musuñu contacter ki nga xamante ne nii mooy Hervé Renard te administration bi wala comité exécutif bi nga xamante ne nii ñoom ñoo fa ne buñ ko defoon dinañ ko wax moom Augustin Senghor moo ñu ko xamal ñu jeexalee rek ak doomu Sénégal bi gaynde ki nga xamante ne ni mooy Habib Beye moom moytul nag dina remplacer ki nga xamante ne ni mooy Julien Stéphane fële ca Bein Sport mu mel ni nag instant bi lii lañ leen indi doon ci la revue des titres bu tay bi di leen jaajëfal ñëwaat rek ci li nga xamante ne ni mooy suñu deuxième partie bu seen émission xew-xewu jamono ji.